gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam heure bi moom yeex na de ah mooy dafa mel ni 2 heures day gën a arrière ci man quoi heure bu ñam léegi mu jot dafa yéex. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw da ngeen def. ça va bàyyi jàmm. alhamdulilah. fi mooy kër Nafi. Nafi waaw sama tante la. Ok tur bi le nom. Mañam. Mañam. waaw ok très bien. waaw fooy la. gardien nga n'est-ce pas. xaar ma ñu. mais kii mu neex na de caag bi kii. maaleykum salaam. Nafi. Ça va. je pense que ni mu arrêté. Non. Ça va yaa ngi si jàmm. oxygène. Ça va. bàyyi jàmm. yaa ngi si ça va jàmm. bien. yaa ngi si jàmm alhamdulilah barikalla. allez yegsi. fii la. Ça va bien. bismillah. ça fait bàyyi la. waaw ça fait bàyyi. xam nga des fois liggéey bi moo lay jàpp. dëgg la salaamaaleykum. wax nga dëgg ça va. da ngeen def waay. bàyyi na ci jàmm. yegsi ak yéen waaw bàyyi na ci jàmm. alhamdulilah. allez-y dama toogee ne. c'est permis. waaw. da ngeen def. ça va bien. na fi bàyyi jàmm. waaw maa ngi si jàmm baax waay. ça va bien. barikalla. bàyyi na ci jàmm. ok. ça va. sant baax kay. da ngeen def. ci lecture bi. ça va. très bien. kii laa doon wax. oui. moom mooy Doucouré. d'accord Doucouré. voilà kii agent secret la. ancien combattant la. kii ku mu layal. nga am ndam. te xam naa ne. solution feeñ na si Sayer. macha allah. waaw comme ni ma la ko expliqué woon. Doucouré daal la ngi nii. huissier de la justice la. moom macha allah ku mun li muy def la. mu ngi nii toog. oui bon c'est comment encore. Doucouré. Doucouré. bàyyi na ci jàmm. ça va alhamdulilah sant yàlla bu baax. merci. bon c'est comme li madame wax tu vois yow sa vrai kii lan la quoi sa vrai rôle. li la madame wax rek maam. as kii da nga koo xamul de. gis nga kii loo mën ci régler surtout régler lijjanti ci biir kër yi moo ci aay mu ngi nii. c'est mon boulot de maa koy liggéey. bon man sama problème sama jarbaat la. j'espère que madame am na lu la si expliquer. waaw daf may créer tant de problème ci kër gi daal. ok yoo xamante ni comme yow ci yooyu ngay dox. ok pour ma xool nan nga ma mën a dimbalee ba régler ma situation. non c'est-à-dire. pardon bu may liggéey. toll ci niveau yi nii. mën nga def silence bàyyi ma évoluer. il est très fort. tu vois. très bien. nga ne utiliser yan heure. bon moom dafay faral. bu wooree ba à une certaine heure mu ne day lekk day ñam. Sayer mais plus connu sous le nom de Mañam. Mañam. ok. voilà. dinay woor. mais li muy wooree man bëgguma ko. ok. ndax dafa préféré moom bu wooree 14 heures pile bu ñuy nodd tisbaar. stop. 14 heures bu ñuy nodd 14 heures maanaam 13 heures 45. 45 ok. ok. avant le départ. mais souvent à 14 heures pile bu nekkee fii dafay bëgg di ñam ci kër gi d'abord. ok. chaque fois. ok. sinon des fois bu ma ko bloqué mu dem kër Dembi. as bloc. Mañam
avant le goûter. Goûter. C'est ça. Ok. ñu dem. mën naa la wax tamit fi muy ñam ci kër gi la plupart man du ma ko gis. may nëbbatu souvent daf koy def dans sa chambre. ok. souvent dans sa chambre. dans la cuisine. dans la cuisine. ñaari milieu la am ci kër gi. dans sa chambre. wala dans la cuisine. le sément. entrée. doxal nga kër gi bu baax. waaw waaw am na lu ma n'est-ce pas boo prolongé sans cuisine fa la war a mën a de. waaw. cuisine. cuisine. à droite cuisine à gauche toilette. à gauche toilette. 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 ok. lieu de manger. waaw. ok. lieu de manger ici à la maison. fii ci kër gi. si sément bi kër gi la. waaw gisoo prolongement. ok. waaw Si, si, ok. si. comprendre nga. Souvent. mu dem kër Déby. Déby kii Déby. sama lan la nijaayam la xaritam. non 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 suñu dëkkandoo la mais lam ko wax ba tax mu koy jox muy lekk daf ko ne dafa feebar fekk du dëkk. Maçon. il n'est pas malade. Maçon. ok maçon. merci. il est malade. Maçon. qu'il est malade. entre guillemets c'est faux. c'est faux. ok voilà notre difficulté. ok lii la ñuy dund ak mañam ci kër. c'est Déby par rapport ak heure bi. moom yenn heure la fay fréquenter. xam nga fii bu dee fii à 14h pile. ok day bëgg a ñam. mais bu dee chez Déby c'est à peut-être 13h50. lay dem 13h45 bi nga defoon. heure yooyu lay dem. day nekk ci yoon def kon kër Déby lay jógee ñëw fii doo ko ñëw. manger parce que ay 14h lay lekk fii. waaw 13h ok 13h. lay lekk kër Déby. 21 parce que 9 minutes. troisième maison bi ngay génnee. débouché dugg muy 9e minute bi. ok 13h 21 minutes pour débarquer chez Déby où il se casse pour manger. manger. C'est bien, hein? Il est fort, non? Il est tellement fort. Bon, c'était notre souci, hein. C'était notre souci, Ok. c'est ça. Oui. Et puis, lii lañ bëgg nga xool est-ce que lii di nga ko mën a gérer, je pense. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax ndax Nafi mii bi ma woowee sax discuter nañu ndax man si problème de temps laay liggéeyee ku ne xam na ni jot amut Amoo jot. sément bi ma bind nii rek dama koy liggéey 3 millions 500 mais dama koy def gratuit pour nga ñam sama loxo boo ñamee sama loxo yow yaay choisir ban prix nga may jox. ok c'est bon. Léegi tu vas commencer quand est-ce? aujourd'hui man damaa ñëw pour commencer sama liggéey amul fanaan damay ñëw arrêté wu liggéey ban heure ngay wàcc? man nag sama liggéey amul heure de pause amul dormir amul xap-xapal amul lamsal amul ñu wokk la nga tourner toujours tu dois garder ton jàng Yëfi militaire ton la. cours Yëfi militaire la. surveille le client pour qu'il ne mange pas. Mais je parle de la descente. Tu Des- descends à quelle heure? non je descends pas. dégg nga li may wax ba léegi jox yéeg laa nekk je monte. Ah donc tu restes à la maison. j'en sonne les heures j'en sonne tous les heures. C'est bon. Donc tu restes à la maison. bu dee wàllu coob laa ak wàllu yooyu bu tëtit ma ñam lu mu waroon a ñam yëpp mooy sama budget moo war a lekk ci loolu laa dundee man. Ah bon? Ah, pour war na ne moom du récupérer dara du coob. en Nafi loolu la ñu ah, waxoon. mais j'aime, hein, mais j'aime. non tu m'aimes tu Ça, m'aimes. vraiment. de as. Pour le salaire, on va payer combien? Le salaire je pense on va attendre dañuy xaar Résultat. ba nga gis. bu ne suba la ñu woy. et yaa may fayte du ma ko yëg. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay
acca leen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku